am na juróomi livre yoo xam ne dama ko bind ñett yi moo nekk nii bii mooy la Jolfo dégg nga ko voilà wolof sénégaliensis donc origine et héritage la Jolfo mooy li pël di wax olof Jolfo dañu oo ko Jolfo kii nag boo ko liirul doo xam wolof fii la jóge ci pël xoolal bu pël ne nàgge ñu ne nag bu ne naange ñu ne nag ñu ne nàgge ñu ne nag bu ne naange ñu ne jant ñu ne naaj bopp bu ne serembe ñu ne sëriñ bu ne neddo ñu ne nit bu ne lelo ñu ne lal bu ne sogli ñu ne soxla loolu du benn ma jël olof boobu 1500 mots français yi nga xam ne mi ngi ci biir wolof ñu di ko wax xamuñ ko ay mayonnaise ak pomme de terre ak carotte ak waaw nga yooyu yëpp 1500 mots français bi ñu jógee ci arabe fii rek la nit li wax ne la sa mbubb mi rafet na dooma ko may sa montre bi rafet na dooma ko may salon yi rafet na dooma ko may loolu sa dàll yi rafet na dooma ko may kooku mendicité la benn sénégalais jombalewul boppam ñaan te làkkat ñaan moromam dee ko gënal waaw man mii di wax ak yow sama yaay naar la ku ma gisit xam ko mais sama papa bi mu fi jógee daan nañ toog ñetti fan duñu lekk ma bëgg dem samay bokk pour lekkee fa mu ne ma déedéet nañ woor parce que tàllal sa loxo ñu deel def bu ëllëgee naa la xaarankat bi daal dee ko gën nañu woor am tiyaabo bu ñu amee suñ tuuti doomi gerte yéey ko naan suñ ndox naan suñ kaasu ataay tëdd nelaw ñoo ngi lekk xar ak nag ñooyam mais loolu culture joolaa la culture séeréer la culture pël la culture ñooñu la sauf wolof wolof moom ñaan dañ cee lang wolof moom ñaan dañ cee lang